أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممرة الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yi ñi nga am mbégte bu baax a baax ba tey ni ngi ci bis bi nga xam ni mooy màggalu xaside yi di amee fii nga xam ne mooy Jaalibatul Maraqib ci daaray Sëriñ Amsatu Mbàkke. tey ji mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi jóge nañ fenn fu ne comme ni nga xam noonu lañ ko yëgle woon waaye xam ngeen ni damay wax ne lépp lu ñu wooteel Sëriñ Tuubaa bokk na ca li ci ëpp solo mooy alxuraan di ak xaside ya ndax kitaab yi téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala muy kitaabullaahi moom la waxal ni mooy dencam waaye moom la waxal ne mooy trésoram waaye waxal na ne ci téereb suñu borom bi ci la liggéey ba suñu borom def ko muy naanukaay way mari loolu di lu am solo loola waral saa yu ñëwee nag ñu ñëw ak yéen ci ñi nga xam ne ñooy taxaw njàngum alquran mi Serigne Balla Sylla bokk ci ñi nga xamante ni dañuy taxawu njàngum alquran mi imam Sylla ñoom ñëpp àndandoo ak mboolem ahlu xasida ñi ci yëngu ci alquran ñëpp àndandoo ñëw di amal li nga xam ne mooy njàngu alquran bi ni ñu ko waxee nga xam ne boo xoolee suñu ginnaaw lépp ay jànkat alquran lañ ñuy àndandoo nga xam ne ay daara ay daayira ñoom ñëpp ku ci ne ku mën alquran rek day daal di ñëw ci fii nga xam ne mooy keesu alquran gi kon sëñ Balla dañ lay jox kaddu yi rek su ko defee nga ubbil sëñ maam Thierno Fall mi nga xam ne woon kaddu gi ñu door a jox sëñ maam Thierno incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñoo ngi nuyu bokki jullit yi bokki taalibe yëpp di wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu suñ borom maye ñu am tawféexi teew bis bi di ñaan rek ci daraja Sëriñ Tuubaa nii ñu ko tàmbalee suñ borom may ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp ànd ak tawféexi sëriñ bi lépp luñ fi jàng ci alxuraan ñoo ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu nangul na ko te jotalal na ko sëriñ bi ñu haddiyam tàmbali nañ alxuraan bi ci bis bi li nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee xam naa dañuy jox sëñ maam Thierno Fall sëñ Daara mu leeral doxinu liggéey bi li nga xam ne noonu la demee bañ tàmbalee ak léegi. waa kay jërëjëf sëriñ Balla ñu ngi lay sant baax di la gërëm kon ñu jox sëñ maam Thierno Fall mooy mu yëkkati ay kàddu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. ñoo ngi nuyu mbokk yëpp te di leen siyaare bu baax a baax. waaw liggéey bi de moom day liggéey boo xam ne yomb naa leeral buñ ne xasiida ne Serigne Touba buñ ne alquran ne sunu borom te Serigne Touba moom moo identifié boppam ne Abdullahi wa Xaadimu Rasul moom mooy jaamu bi yàlla di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te damay wax ne ku ne sunu borom. ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Serigne Touba ne alquran bu doon jëmma bu fekkee bis boo xam ne nii xasida moo ko xewle dana jug jëmmam def ca la man lépp kon day mel ni ñoom ñaar day ñaar ñoo xam ne nii ci suñ tariixa bi nga xam ne Seexul Xadiim moo ko sos day mbir moo xam ne mënuñoo tàqalikoo ndax borom tariixa bi muy Serigne Touba moom moo ñu digal alquran buñ demee ci net lim sëñ Moussa Ka day wax ne boo féete woo di ko bindal mu féete woo di la dundal soo koy bindal di ko bayal mu sàkku ñuy bay di la jox te doy na sëkk ci wax luy alxuraan Serigne Touba bu tuddee ñoñam waa alxuraan la ci jublu kon ñu bokk xam ne daal bis la boo xam ne daal alxuraan damay wax ne bu soppali ko woon jëmmu daa ñëw ngir ci xewu xasida ndax xasida kat du kenn ku du Serigne Touba te Serigne Touba moom guddil na alxuraan bëccël dëggal na alxuraan gontul na alxuraan lépp nag ngir yàlla ak yonenteem ak yaatal islam loolu rek moo waral bis bi nag sunu borom dogal na ba mu tàmbalee ba léegi ñu ngi koy def at mu jot danañ ko tàmbali buñ sëlmalee fajar tey jii ñu ngi ko tàmbali ci juróom-ñaari waxtu yu teg ñaar fukki minutes ak juróom te incha allahu taala mi ngi jeex bu Serigne bi ñaanee. bu jëmoon fajar ñu ànd ak moom fajar bi fii ak mbooloo bi suñ ginnaaw ak ñi ñu ko àndal ñëpp bu waxtu julli jotee ñu jug julli bu ñu noppee delluwaat soxla wuñ leneen loolu rek mooy jubluwaay bi di ñaan nag ci baaxu Serigne Touba
borom bis bi woote bis bi ak lim ci yéene lépp mu def ko te suñu borom dolli jàmm ci réew mi dolli jàmm yàggal fi Cheikh Mountakha te fajal ñu suñu xaajo yëpp musal ñu ci ndog yëpp nag musal ñu ci ndog yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. a'uudu billahi minash shaytaani wa tayyibal mamarkal awtaani bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimu wa lahul azmaanu